بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene di kaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere gu am solo moo di kitaabu tawxid di téere woo xamante ni ki ko taalif di kam fore l'islam boobe Muhammad ibn Abdul Wahab, yàlla na ko yàlla yërëm. mu di téere boo xamante ni li ko tax a jóg bokk jullit wi le moo di leeral ndeslaayu diine gi le mu di wéetal gi ñu war a wéetal borom bi subhaana kennal ko ci mboolem seen jaamu yi nga xamante ni yoonal na ko moom borom bi ñu war ko jaamu moom borom bi. yàlla mu baax bi nag ci yërmandeem gi yaatu yombaloon nañu ba ñu jëloon ci ay buntu ba ubbi woon buntu woo xamante ni buntu bu mag la mu di buntu woo xamante ni li ko tax a jóg moo di moytuloo la ñaari mbir yoo xamante ni dañuy safaanoo ak dëggi-dëggi tawxid, waaye bàyyi loola xel ñaari mbir yoo xamante ni du jaas képp koo xamante ni bëgg na jëmmal lii di tawxid ci anam goo xamante ni mucc na ayib. ñaari mbir yi nga xamante ni nag dañoo safaanoog lii di wéetal yàlla lii di tawxid moo di naagu ci yërmande yàlla muy benn, ñaareel bi mooy naagu ci pexeb yàlla muy ñaar. boo ci jël ci ñaar yooyu comme niñ la ko waxee démb dëppoowul ak nekkal jëmmal lii di tawxid. ñaar yi nga xamante ni nag mënut a jaas ci képp koo xamante ni bëgg na jëmmal tawxid ci anam goo xamante ni dafay yeewoon mucc ayib moo di yaakaar borom bi subhaana, beneen bi mooy ragal ko. bu nekkee nag ragal loolu romboon na ci buntu wu weesu ñu taxawoon ci faram-fàccee ko kéem la yàlla maye subhaana. amma lii nag di yaakaar yàlla tàmbali woon nañ ca wax moom mooy lan ak mbir yoo xamante ni munta jaas ngir ñu ne diw doomi diw kii de yaakaar na yàlla yaakaar goo xamante ni aw jaamu la. waaye waxoon nañ la ni yaakaar googe it dañ koy xaaj ci ñaar, yaakaar goo xamante ni gërëm nañ ko ci lislaam ñu taxawoon ci tuuti wax mooy lan. ñaareel wi de mooy yaakaar goo xamante ni nag lislaam moom du ci d'accord, waxoon nañ la mooy lan it. looloo nag bu leere suñu bopp mbokk jullit wi li ñu war a xam rek mooy laaj la guy sampu. comme que xam nañu lan mooy yaakaar, xam nañ ni tolluwaay gu mag la am ci biir jaamu yi nga xamante ni yàlla yoonanal na ko doomu aadama yi ñu war ko jaamu. waaw lan mooy li may sabab yi may mu mën a am boobee yaakaar, mu mën a jëmmal boobee yaakaar. yan sabab lan laa mën a sabab loo ba mën a jëmmal bile jaamu yàlla muy lu laaj ko am solo. mbokk jullit wi de
mbir yi nga xamante ni mooy lay dimbali nekk ay sabab yu lay may yaakaar bari na waaye mën nañ ko delloo ci ñaar bari na waaye mën nañ ko delloo ci ñaar ku toppoon bind gi ñu bindoon ci usulu salaasa di nga fekk wax ju xaw a yaatu waaye li ñu tuddoon foofee yëpp mën nañ ko delloo ci ñaar di nga ne ma ñaar yooyu mooy yan ñu ne la ba ca jiitu mooy xam turu yàlla yi nga xamante ni dañoo ëmb naam seeni maana génnul ci yi mooy yërmande yàlla boo xamee ni dafa bokk ci turu yàlla yeeg melokaana moom boroom yërmande la moom mooy arrahman mooy arrahim loolee boo ko xamee li muy jur ci yow mooy boroom yërmande gu yaatu googee nga yaakaar ko xam turam yi nga xamante ni day wone ni moom boroom ñeewante la mooy rauf loole boo xamee lu ni mel loole dina jur ca yow nga yaakaar boroom ñeewante gu ni mel xam tur yi nga xamante ni turam bi nga xam mooy almuhsin mooy kuy rafetal naam mooy almuhsin boo xamee boobee tur ak li mu wundu ci ay maana dina jur ci yow nga yaakaar kooke di rafetal boo xamee turam bii di alwahab kii maye may guddun du bare moom borom bi subhana loolee tur woowee boo xamee li mu ŋànq ci ay maana ay naam loolee day jur ca yow nga yaakaar ku ni men moom borom bi subhana kon boog xam turu yàlla yi nga xamante ni dafa ëmb yërmandeem ñeewanteem mbaax gi mu baax naam ak may gi mi may yooyu day jur ci yow nga yaakaar ko moo tax saa su ne ñuy fàttali suñu bopp di fàttali suñu mbokku jullit nii li ëpp solo ci diine yàlla giile mooy xam turu yàlla yeeg melokaanu yàlla yi ndax loole dafa mën a jural doomu aadama bi ci ko xam mu jaamu yàlla nag ci teg ko ci xam-xam gu leer nañ xam ki muy jaamu te loolee da koy yeggal ci maratib yu bare yu kawe ñaari nit dinañu dend di jàngal Quran wala di jàng xam-xam wala di julli wala di def benn jaamu yàlla li dox seen diggante li leen wutale moo raw asamaan ak suuf ndax kii jaamam googee muy jaamu muy julli la muy jàngal Quran muy fekkee sax lu mel ni jotaay gu ni mel dinañu dend waaye kii xool bi mu ngi ci malakuuti wallahi mu ngi fukk sore na xam borom bi ak teewlu magayu borom bi te loolee yëpp lu ko may mooy xam turu yàlla yeeg melokaanu yàlla yi moo tax bokk na ci li nga war a gën a xëccu jëm ci xam ko mooy loole mbokku jullit wax ci nag bëri na nit ki dafay xam lan mooy njariñam mu nekk ca loole martaba bu mag a mag la bokk na lu mu lay jural nag loole mooy lii ñu wax mooy lan am yaakaar ci borom guni men guni tudde subhana ñaareelu mbir bi nga xamante ni sabab la boo xamante ni mën na la yeggal ci manzila bii ci tolluwaay gu mag gi di yaakaar borom bi mooy nag xam li rot ci alquran li rot ci sunna ci ay aaya ki waxub yonante bi yoo xamante ni lu mu ëmb mooy digub yàlla daf ñoo dig ay mbir ne ku mel nii naa ko defal nangam ak sangam ci payoor naa ko yeggal ca pala sangam martaba sangam ci ay martaba muy ay dig yoo xamante ni yàlla dig nañ ko te yàlla nag lu mu la dig dina ko def borom bi suba boo xamee ni yàlla moom lu mu la dig dina ko def te wax na yu ni men dig na ay dige yu ni men ci alquran ak ci làmmiñu yonantam gu tedd gi di Muhammad ibn Abdillah al-Qurashi salawatu rabbi wa salaamu alayhi loolee lu muy jur ci yow mooy yaakaar xoolal yàlla day wax ak yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi wax ak moom sotu ahzab
هناك وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هنا بقال الجلدني وبشر بقال لن ما إني جوخ الخبر جو خمديني دينا جرتي يوم أو مكتة مايلان بأن مويتي دق لهم من الله أمنا يوم جغل جو خمديني مغي بايو كوتي يالا جغل جو مايلان فضلا كبيرا فضلا كبيرا مويني yàlla ngëneel gu mag am nañ ko goo xamante ni yàlla moo ne ko jéglee ngëneel fadlan kabir ngëneel goo xamante ni doomu aadama bi munul xam fan mooy appam fu mu yem fadlan kabiran ku xam lakk arab dëgg-dëgg ni muy waxe di nga xam ne lii lu rëy la waaw kon boog laay ju mel nii xam dig la koo xamante ni borom bu màgg bi moo digee dig jaamam yi di julit ni di guni man gu mag gi loole ku mu rot sa xol nga xam lu ni men di nga am yaakaar gu mag ci borom bi subhana di nga am yaakaar gu mag ci borom bi subhana waaw kon boo xam nañu yan sabab moo ñu yóbbe ba ñu am yaakaar gi nga xamante ni jaamu la ku ko am gi ko am aw jaamu goy jaamu borom bi la beneen laaj nag juddu ci loole mooy ni xam nañu lan mooy yaakaar xam nañu sabab yi ñuy may yu ñu mën a sababloo ba mën a am yaakaar googu waaye lan la ñuy yaakaar lan la ñuy yaakaar muy am laaj gu am solo boo delluwaatee tamit ci bind gu ñu bindoon ca usulu salaata ti nga fekk wax ju yaatu waaye mën nañ ko tënk li ñuy yaakaar mën nañ ko tënk ci ñaar bari na nag foofee waxoon nañ ko yaatal ko waaye mën nañ ko delloo ci ñaar tamit mën nañ ko delloo ci ñaar bokk nañu bàyyi xel bu baax mbir yi ndax dañuy jàng pour defar mbokk jullit bi li ñuy wax saa su ne rek nahnu tullaabu najaat dañuy sàkku lan lu ñuy muccloo kuy jàng xam-xam kuy déglu waaraate kuy déglu jàng sa yéene moo war a nekk lan góobee ci loo xamante ni danay muccal loolee mooy sa yitte du leneen du jotaay bi neex na wala nangam ak sangam déedéet du jéem a xool kii fan la xam-xamam toll kii di wax naa ko na teg sama bopp ndax moo ma raw wala maa ko raw yooyu ay naxee mbaay la yoo xamante ni seytaane moo koy def waaye da ngay déglu ngir lan li sama al mustarshid ku bëgg xam yoon wi nga xamante ni moo lay yóbbu ci yàlla nga aw ca leneen amul solo leneen amul solo ku julit wi kon boog yan mbir lañuy yaakaar mbokk julit wi gannaaw gu ñu xamee luy yaakaar ak yan sabab moo ñu yóbbee ba ñu jëmbal googee jaamu yàlla lan la yaakaar mbokk julit wi wax nañ la ni bari na waaye mën nañ ko delloo ci ñaar di nga ne ma ñaar yooyu ñooy yan li ca jiitu mbokk julit wi mooy yaakaar ca borom bi jëf yu baax yi ñuy jëf mu nangul ñu ko fay ñu ci ab payoor moom borom bi subhanahu wa taala moo ni ku ne ci ñun war nga yaakaar julli gi ngay julli jàngal Alxuraan gi ngay jàng xam-xam gi ngay sàkku waaraate gi ngay rafetal gi ngay def jëme say waajur yar gi ngay yar sa njaboot dépense gi ngay joxe sa njaboot ak yu ni mel yooyu yëpp nekk ay jëf yu baax yuñ la sant yi ay jaamu yàlla war nga yaakaar ci yooyu yàlla nangul la ko yàlla fay la ci ab payoor moom borom bi subhaanahu moo tax yàlla ba mu waxee jullit ñi dañuy def lañ ci yéene moo ni booy def yooyu mbir amul beneen yéene boo ci war a am du payooru nit ñi du gàcce ngàllaama nit ñi du ñu ne diw mooy diw du wane ni yow yaa ngi fi nañ la bàyyi xel du nit ñi lu tubaab tuddee reconnaissance nit ñi reconnaître la du loolee mbokk jullit bi de seytaane nag dafa am ay sew yu yoon yu bari yu mu mën a duggee doomu aadama moo tax nit ki war a yitteew boppam xool xol wi bu baax dina ñëw ci kanam te dina ñëw ci benn bunt boo xamante ni baabu ma jaa fi riya ci ngistal
waxtu yaatu incha allah dina ci am xoolaat sa bopp bu baax mbokku jullit bi waaw sa dayoo ci doomu aadama yi nekkul mooy lii yëpp wane ni noonu nga toll ci yàlla déedéet nit ñi xamuñu la dañuy njort ci yow rek yàlla moo la xam waaw mbokku jullit bi yàlla nag ba muy wax ci jaamam ya baax yay joxe jëf ya baax yi mu leen sant naam wax na seen yéene seen jubluwaay ci mbir yooyu lan nañ ci yaakaar yàlla mu ne yarjuuna tijaratan lan tabuur yarjuuna tijaratan lan tabuur yàlla mu ne ñooñu dañuy def loolee ñuy def joxe jëf yi ñuy joxe naam am taxawaay yi ñu taxaw yëpp di jaamu yàlla waaye lañ ci jublu mu ne ñoom dañ yaakaar nañu ci yooyu yaakaar nañu ci loolee njuna goo xamante ni du yàqu mooy jënd ak seen jaayante boo xamante ni du yàqu duñ ci perte kon boog yaakaar nañ ci lan yàlla nangu ko ba fayee leen ko ay yiw yaakaar nañ ci yàlla nangu ko ba fayee leen ci ay yiw mbokku jullit bi loolu tax yonent bi waxoon ci koor mu ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban képp koo xamante ni woor na ramadan koor imanan ndax gëm gi mu gëm ni lii farata bi yàlla la wa ihtisaban yaakaar ci nag payooru borom bi yaakaar ci borom bi nangu ko fay ko yiw gi mu dig képp koo xamante ni woor na ci anam gi nga xamante ni moom lañ ko sant mu woore ko te nag mbokku jullit bi payoor gu gën a mag goo xamante ni jullit bi mu ngi koy yaakaar yàlla fay ko ci ay jëfam yu baax payoor googee mooy lan mooy gis yàlla subhanahu wa taala mooy payoor gu gën a mag go yaakaar payoor gu gën a mag boo xamante ni jullit bi war na ko yaakaar ci jëfam yi muy def mooy yàlla dugal ko àjjana ba mu gis yàlla subhanahu wa taala loolay xéwal gu gën a mag te nag man ak yow mbokku jullit wi de saa suñuy joxe ay mbir yu baax saa suñuy daw lu bon li ñu yàlla tere war na nekk yéene wi am yaakaar ni lii de yàlla dina ma fayee ci mbir mii may def mbir mi may daw ndax baaxul yàlla fayee ma ëllëg ma gis ko yaa xwaan gis nga ajjana ay xéwal rek la ajjana ñëw na ci alquran ak sunna yonent bi lu ñu menele ajjana ay aaya ak waxu yonent bi yu bare salawatu rabbi wasalaam ba képp koo xamante ni loolu toq na sa nopp dootoo bëgg lu dul dugg ajjana waaye ajjana li muy neex li muy bayil xewal yoo xamante ni comme nu ko yonent bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi waxee xel musu koo xalaat nopp musul dégg lu ni men naam bët musul gis lu ni men li muy neex dafa gën a neex mooy lan mooy gis yàlla kon bokk na ci mbir yi nga xamante ni yaa ngi koy yaakaar payoor gi ngay yaakaar sa jëf yu baax yi ngay def mooy lan gis yàlla loolu la yàlla wax ci alquran ki nu ko ñenn ci magum lislaam yi fii de yàlla di wax fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada yàlla mu ne mbokk jullit wi képp koo xamante ni yaakaar na tejeg yàlla bu ñenn boroom xam-xam yi ne mooy teje gis ko dajeg moom gis ko képp koo xamante ni yaakaar na fii ci àdduna ëllëg mu gis yàlla na def lii rek mooy ni yaakaar na yàlla fayee ko mu gis moom borom bi ëllëg yawmal qiyaama lan lay def lan mooy yoon wi falyamal amalan saaliha na jëf-jëf ju baax bañ a bokkaale yàlla ci jaamu gi dara bokk li jiitu li ñu war a yaakaar ca yàlla mooy yaakaar mu nangul ñu suñuy jëf yi fay ñu ci payoor te payoor gi gën a duun ci payoor yi mooy gis ko muy benn ñaareelu mbir mi ñuy yaakaar ci yàlla mooy yaakaar nag mu baal ñu suñuy ñaawteef na ku ne ci ñun bari na néew na xam nañ ko xamuñu ko feeñ na feeñul ku ne ci ñun yaa ngi toog ak ay ñaawteef ndax nag
kullu bani aadam xata amul doomu aadama bu dul juum ku ne ci ñun am nga bàkkaar waaye nag ànd ak li ngay am bàkkaar yëpp jullit bi war nga dundee yaakaar ni yàlla dina ma jéggal samay bàkkaar ak samay ñaawteef ànd ak nag daw yooyu tuub ko ànd ak daw ko tuub ko gis nga yàlla dafay wax ak yonante bi gis nga laay ji ñu nar a tudd boroom xam-xam yi dañ ne alquran yëpp laay ji moo ci laay goo xamante ni gi gën a dundaloo nit ñi yaakaar mu ni laay ji dafay mel ni rek ku fekk nit koo xam ne daanu na ba ne la sax ci ay bàkkaar yàlla di ko woo ngir mu jóg di ko dundaloo yaakaar bul jàpp ni yegg nga foo xamante ni jeex na déedéet boo wëlbati ko góorgóorlu jublu sa borom naam sakku ca moom mu jéggal la yàlla mooy arrahman mooy alxafuur tur yi nit ñi war nañu xam lu muy tekki moo tax saa su ne nit ñi wax rek mooy ni kii jàngal nit ñi kii wax nit ñi di déglu war nga dundaloo nit ñi ñu am benn lu tubaab tuddee mooy lan optimisme arab tuddee ko faal mooy yaakaar moo xam njiitu réew nga chef de quartier nga ci kër gi nga nekk wala école nga nekk wala waaraate kër nga ñu bàyyi ak taswir as-sawdawi lil xayaat nit ñi bu ñuy wax ñenn ñi dañ lay peinture dëkk woo xamante ni dund goo xamante ni lépp a ñuul du noonu loolee uteeg nag al manhaj al islami fi l islah uteeg nag yoonu l'islam ci lan ci defar déedéet nit ñi dañoo soxla ku leen sol bu ñu mënoon wax essence boo xamante ni dañuy am confiance ànd ak nag bañ leen yóbbee ci naagu gis nga dafa am lu ñu tuddee siyaasatu naas mooy nit ñi nan lañ leen ni gindee di leen yóbbu bokku ci nit yàlla dafay wax ak nit ñi mooy ñaareelu mbir mi nga xamante ni war nañ ko yaakaar mooy yaakaar mu jéggal ñu suñu bàkkaar jéggal ñu suñu ñaawteef yàlla di wax ak yonante bi ne ko kul waxal mooy wax la goo xamante ni war na bér ba ñëpp dégg ko kenn bañ a yegg foo xamante ni jàpp nga ni bunt yi tëju na qul yaa ibaadi waxal yéen sama jaami mooy yéen jaamu yàlla yi qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim yéen ñi nga xamante ni woppal ngeen ba yàqal seen bopp mu ni woppal ngeen asrafu bu ko arab waxee mooy koo xamante ni ëppal na nag ëppal na xuus ba dugg na kon ni wolof di wax dugg na ne duus woppal na ala anfusihim te woppal googe yëpp ci kawam lay dal mu ni day yàqal boppam ëppal ngeen ci si bàkkaar yi yàlla ñooñu la yàlla wax ne yaa ibaadi dendale leen ak boppam moom borom bi yaa ibaadi ngir rek ñu bañ a naagu ci yërmande yàlla jàpp ni yàlla dootu leen yërëm yéen ñi nga xamante ni ëppal ngeen ba yàqal seen bopp dugg ci ay bàkkaar laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla bu leen jàpp ni déedéet xaddi ni déedéet yàlla dootuma yërëm bàyyi ma xuus rek ci bàkkaar yi ndax man safara lay dugg déedéet mbokk jullit bi déedéet kon bokk laay ji dang ci jàng ni jullit bi war na bokk ci li muy yaakaar mu yaakaar borom bi jéggal ko ay bàkkaaram ay ñaawteefam moo tax Ibrahima alayhi salaam bokk na ci ñaan yi mu doon ñaan muy wax ni moom yàlla moo ko bind moom yàlla moo koy nangam ak sangam bokk na ci li mu wax mu ne walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin mu ne yàlla mooy ki nga xamante ni moom lay yaakaar ca moom mu jéggal ma samay ñaawteef yawma ddin bis bi nga xamante ci lay fay doomu aadama yi kon bokk na ci li nga war a yaakaar mooy lu ni mel mooy yaakaar mu jéggal la say bàkkaar yow mindaafon bi mbokk jullit bi yaakaar nag comme niñ ko waxee woon du la jëriñ mukk lu dul ni dafay ànd ak ñaar yi ba ca jiitu mooy lan
yaakaar dafa war a ànd ak ragal dafa war a ànd ak ragal tamit waaye dafa war a ànd ak jëfe santaane yàlla yi loolee la ñuy tuddee ci lislaam yaakaar xam naa ngir bañ a guddal ñu yem fii ba ëllëg ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala liñ ci wax yépp mu nekk lu leer lu dëppoog njàngaleb alquran ak sunna mu nekk it li ko tax a jug mooy yàlla rek moo tax mu jug duut ci place wala palto wala lenn ci poñetu àdduna ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ba ñu taxawee li di tawxid taxawee ci anam goo xamante ni moom la borom bi gërëm ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu mu dundal ñu ci tawxid rey ñu ci tawxid dundal ñu ci sunna rey ñu ci sunna teg ñu ci yoonu magum lislaami di saxaaba yi ak ñi awoon seen tànk ñu ñaan borom bi subhana suñu waajur yi jiitu yal na leen yàlla yërëm dugal leen ajjana ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi biir barzaq yàlla yaawi seeni bàmmel leeral ko sumbartal ci ay xewalam jégal leen seeni rëcc ak seeni ñawteef du ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu def suñu dëkk woowee di Sénégal ak mboolem dëkku jullit ñi dëkku jàmm dëkku dal dëkk goo xamante ni da am koom goo xamante ni dina jariñ askan wi ci seen wàllum diine ak wàllum àdduna yàlla dëppale xol yi ci dëgg dëppale leen ci alquran mu def Sénégal ak mboolem dëkku jullit ñi mu nekk dëkku alquran dëkku sunna dëkk goo xamante ni dëkk yoo xamante ni yàlla lañ fay jaamu moom kott walis keneen waaye yonent bi kott lañ fay def muy royuwaay jéem ko topp ca ay njàngaleem ak i doxalinam ak i ay jukkoom ak yu ni mel ñu koy ñaan moom borom bi subhaana mu def Sénégal dëkku xam-xam gu mag bu bari ay borom xam-xam yu góor ak yu jigéen yu nekk ci gox-goxaan yi toog di jàngal jullit ñi seen diine wutuñu ci nag place wala palto wala tur wala nguur wala lenn waaye wut ci rek ngar ma ne borom bi subhaanahu wa taala jéem cee jàppale diine yàlla gi ngir mu féete kaw leneen loo xamante ni doomu aadama mu ngi koy gëm wala di ko doxee ci ay xalaate ni ak ay doxalin ak ay diine di ko ñaan moom borom bi subhaana ñii mu teg ci kalamu dëkk wi de yàlla def leen ñu nekk njiit yoo xamante ni njiitu yërmande lañu ñeel askan wi njiit yoo xamante ni yu xereñ lañu ci li leen dénk waaye njiit yoo xamante ni yu dëggu lañu yu njub njiit yoo xamante ni yaakaar gi nga xamante ni doomu aadama yi am nañ ko doomu Sénégal ba dénk leen li leen dénk te mu rëy lool yal na yaakaar gi bañ a tas yal na ñoom ñu toll foo xamante ni yeggal dëkk bi foofu sax li nga xamante ni nit ñi leen ko jox yaakaaroon nañ ko ca ñoom yal na leen yàlla yombalal liggéey googe may leen aafiya may leen wérgu yaram xel gu nay xol gu set ak yéene yu baax waaye it yal na leen yàlla def ba ñu atte nit ñi nag ci li nga xamante ni moom kott lañu war a atte nit ñi muy alquran ak sunna seeni ñumte ak wax yoo xamante ni dañ koy wax wala jëf yoo xamante ni dëppoowul ak dëgg yal na leen ko yàlla jéggal waaye yàlla dimbali leen ba ñu del ci ginnaaw tamit ñi nga xamante ni ñu ngi dégg wax yooyu ñooñu di ko wax léeg-léeg mu nekk ay rëcc-rëcc wala ay jumte wala jëf yooyu ñooñu nañu am yoonu lislaam goo xamante ni la leen lislaam sant ci jéem a régler lu ni mel waaye du nekk ci rajo yeeg télé yeeg yu ni mel di wax joo xamante ni lu ko lislaam tuddee mooy alxuruj alal xukkaam mooy génn fetterlu ci buur yi te loolee warul ci kenn ci ñu nekk ci keppaaru lislaam am yar am teggin mbir mi lu mu yëngatu ñu def li nga xamante ni moom la arab tudde iltizam al manhaji salafi mooy sax ci yoonu salafi aw ci bañ ca jàdd benn yoon hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili arrahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi altayibin altahirin wa ala sahabatihi almujahidin fi sabilih wa ala kulli man nada ila alislam wa dana bihi ila yawm الدين سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته